soxna Fawad wele mango muñal maam Usmaan barke mooy ca ngi julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. du caaxaan moo tax kon fan yii ñu nekk waaw jëm ca fan yii ñu jëm waaw. rek waaye maa ngi ñaan mbokk yi nañ gën a bàyyiwaat xel orma ji nga xamante ni bii nii guddi yi yeyoo na ko ñu jox ko ko ci wàllu wax ci wàllu colka ci wàllu jëfandiku ci wàllu jëfin ak ci lépp loolu daal ñi ngi koy bàyyilee xol ñépp nag ñépp laa wax parce que loolu mooy dëgg yëf yi du folklore déedéet du yooyu déedéet folklore moom dafa amul solo taxul woon mag ñi jóg déedéet kon daanaka yii buñ ci dugal yooyu du dëkk nañu dem rek mais bu ndànk toog ànd ak yar te wàññi buuxante beeg wax ju bari ji toog jàng burdu bu jeexee Ahmed ak zawiya Seydi El Hadji Malick Bey dafay xew ci nañu dem rek mais bu ndànk toog ànd ak yar te wàññi buuxante beeg wax ju bari ji toog jàng burdu bu jeexee Ahmed ak zawiya Seydi El Hadji Malick Bey dafay xew ci li nga wax léegi ci wàllu buuxante bi ñëpp bëgg ànd dugg ci biir zawiya bi Ahmed loolu mënul nekk nag waaw zawiya bi moom wax dëgg yàlla ñëpp mënuñ ci dugg mënul nekk wax dëgg yàlla ñi mën a benn place la boo xamante ne bii ne waaw kay ñi mënul dugg toog ci biti toog ci biti waaw loolu de moo gën wax dëgg yàlla waaw xam nga tàngaay bi nga buruxloo kilifa yi ci biir zawiya bi mu tàng jër nga leen di lor te sayu ñoo yëngu dañuy ànd ak yow toog ba mu jeex tàkk loolu rafetul jekkul jaadu maanaam na ci burdu boo xamante ni bii nii maa ngi ci biir zawiya bi mais fekkee naa fa ay toogin yoo xamante ni bii nii kenn xamul lu mu doon c'était très compliqué ah oui bi ñuy julli gee pour nga sujjoot problème la ah oui xoolal loolu kenn xamul damaa lu mu fekkee doon man kenn nettaliwu ma waaw bi ñuy julli gee léeg-léeg ci kaw nit ñi ngay sujjoot loolu diine la du diine mooy li ma la wax rek ñëpp xajuñ ci zawiya bi am na ci burdu boo xam ne sëñ Baab ci tànkam yi lañ toog allahu akbar ci tànkam yi lañ toog loolu lan la te du yëngu ay yëngu yi lan loolu mooy lan am na ci boo xamante ni bii ni man ak Abdou Aziz Mbaye mi ngi may dégg ñoo dend doomam Seydina dafa mujjoon di kaas ndax boobu Abdou dafa feebar mais tànc nañ ko tànc goo xamante ni bii ni moom ci boppam pour mu wëlbati ko def nii problème la mi ngi may dégg ñoo dend Serigne Babacar Mansour xalifa bi waaw dugg si na ci zawiya bi buuxante beeg raj loo bi tax mu toog ci buntu zawiya bi jour boobu fa la burde waaw xam nga eggul sax fa mu daan toog dafa mujj toog ci buntu bi paa bi nag moom daa am kii am daa am lan paa bi moom mi ngi noonu quoi ay bagage sam moom waaw mais nag Ahmed li waral loolu mooy raj loo bi ci biir bu ma xënte bi déet te loolu daa raglu sax wax dëgg yàlla waaw ñëwewuluwul de loolu noonu waaw daa raglu dafa xam nga lan la ñuy wax waaw amu leen yar de xam nga loolu li muy firi déedéet amu leen teggin de dëgg la xam nga loolu li muy firi déedéet ormaalu leen borom barab bii Seydi El Hadji Malick loolu lay firi allahu akbar toogam boobu waaw loolu lay firi ma wax ko bon ñu xam ko sëñ Babacar Mansour toog bi mu toog ci buntu loolu lay firi waaw amu leen yar amu leen teggin amu leen ormata ormaalu leen borom barab bii borom barab bi boo ko ormaalee doo fa demee noonu doo fa doxee noonu yàlla tere mukk ci àddina doo ko xalaat sax kooku it nañ ko bàyyi xel mbokk yi gis nga yi ñuy waxaat mu jot ñu wax ko te terewul day mel ni waxuñ ko bu yàggee dañuy noppi nag te uti ay yat taxaw fu naa def fa leen jëm waaw parce que wax bu ñu koy wax dafa am benn illa bu tax mooy am na lu ñuy gis lu jaaduwul lu awul aw yoon waaw tax ñu di ko dénoncer mais dañu bëgg nag nit ñi bàyyi ci xel parce que liñ leen yéene moo tax saafara su jur jàngoro kat baaxul léegi nag xoolal ñaareelu burdu bi Limaamul Busayri moo ko def soxna Fawad wele mango muñal maam Usmaan barke mooy ca